Modou Fall waxul dëgg Modou Fall waxoo dëgg Modou Fall yow may Oustaz ndeysaan Oustaz gaa yi nag xamuñu sa passé ba ngay nekk ndeysaan Brescia di gàddu ay silib yore say silib ak ay isrin boo duggee ci tubaab yi jamonoy été ji ndeysaan téye silib yi naan leen voleete les mutande tubaab yi di la dàq naan leen non vol yoo ñeente bugguma dara bu la gisee di la may ay 1 euro 2 euro foog ne da ngay yelwaan ndeke jaaykatu silib kese nga ci ay silib nga jóge wàcc ci cité Ngossi jaar ci fosale di wàcc ci birket yi tey nag nga jëw ne da ngay waaraate cottu day li fay yëkkati sama message bii nag di ko jàllaleel képp kuy sama mbokkam patriote rek nga bàyyi ci xel mooy ñiy wër di wax ne Ousmane Sonko ay doomi jàmbur lay utiliser tase naa ci génn góor bi mu ko waxee tontu naa ko juróom ñaar yu bokkut ma ne ko yow sëñ bi mu naa ma ne ko ban tarixa nga bokk mu ne ma murit laa ma ne ko kan nga gëm mu ne ma diw ma ne ko xoolal ci li muy woote ba xam doomam a nga ci biir lépp lu mu réussir ay doomi jàmbur ko ci jàppale deuxièmement ma ne ko kan mooy Youssou Ndour mu naa ma ne ko mas ngaa gis ticket bu ne bàyyi ma ko jënd wala ndeyam mu naa ma ne ko ticket yu mu jaay ay doomu jàmbur ko jënd mu naa ma ne ko ana Wally Ballago Seck mu naa ma ne ko kuy wuyoo patriote Thione Seck ko juru la képp kuy wuyoo Faramareen Thione Seck ko juru la ay doomi jàmbur ñooy wuyoo Faramareen di dagg ay biyam muy tekki mu naa ma ne ko ci réew mii ñu nekk mu naa ma ne ko police ak gendarmerie ba ci sapeur gi tax ngay nelaw ay doomi jàmbur ñoo ca nekk mu naa ma ne ko sa boutique bii ngay jaay gisaguma benn yoon bu ci sa baay dugg jënd wala sa yaay dugg ci jënd wala sa rakk dugg ci jënd ay doomi jàmbur dong ngay utiliser réew mi nag ku fi utiliser wu doomi jàmbur gisuma ko fi Seydina Ousmane Sonko li mu woote njariñu doomi jàmbur yi la doomi jàmbur yi ñëw wuyti bu laajee bakkan ñu joxe ko bu laajee xaalis ñu joxe ko bu laajee sunub der ñu joxe ko xam nga lu ma leen di xamal xeex leen li ngeen di xeex ci fulla ci fayda ak ci jom bu leen kenn décomplexe fi ngeen taxaw foofu la réew mii nanaa leen drapeau Sénégal buñ ko tuddee ci àdduna ay doomi jàmbur dong la Senghor doomi jàmbur la utiliser Abdou Diouf utiliser doomi jàmbur Macky Sall utiliser doomi jàmbur Bassirou Diomaye Diakhar Faye ne utiliser doomu jàmbur Seydina Ousmane Sonko ñëw utiliser doomu jàmbur man avocat Bawol mi ay doomi jàmbur lay utiliser 24 heures sur 24 musuma jaay sama mag musuma jaay sama yaay musuma jaay sama baay musuma jaay sama doomu bàjjan ay doomi jàmbur rekk lay jaay xam nga lu ma leen di xamal tappale yi ngeen nekk ci réew mi bàyyi leen ko Seydina Ousmane Sonko jubal jubbanti gii kenn mënu teemu doxal ko man maa leen ko wax yow nag toogal foofu yi xalaat yow sénégalais bi koy waxit toogal foofu di xalaat réew mi moom dinañ ko jubal dinañ ko jubbanti mu neex leen ak mu naqari leen di ngeen wax ba seenu taat xotte ku te du ngeen ci man dara réew mi moom ka kanam rek barkaaru xuraanu kan bal ba takkana oustaz bu ñàkk jom boo koy xool jàppal Modou Fall yow saa doo oustaz parce que baatu oustaz day dellub si diine mais yow doo oustaz gaaruwaale nga oustaz bu rambaaj bu seytaane buy jaxas ay nit mooy Modou Fall toog muy dox lay def yow da nga doon ne da nga doon tëdd muy dox mais léegi da ngay liggéey saa du dox li nga bëgg a jaxase nag doo ko mën a jaxase instant bi nag a'uuzu billahi mina seytaani rajim da nga ñoo dugg bul ñu dugg oustaz Modou Fall génn nañu yow nekkal si li nga nekkoon di dem di jaxase diggante nit ñi di jaxase kat di nettali kat di waxkat lu dul dégg tappalekat la oustaz bi moom day maral da doon maral Macky Sall ay taaram jël këram jël photo ba nganda photo Macky Sall teg foofu moom Modou Fall léegi nag maram dem na Macky néew fi affaire bi dëgër si moom mu taxaw ne day dugg si patriote yi gis nga Modou Fall yow dangaa bëgg ko wax si yow parce que yow loolu dalaa neex ñun du ñu yow te yow doo ñun yow jaxase kan nga seytaane nga bul ñu dugg génn ñu lijjanti wuñ la ñun nekkuñu def fii affaire de bët di kontaxeet wala affaire de stigmatisation nous sommes des patriotes panafricains oustaz Modou Fall génn ñu ngir yàlla fii nga taxaw laka mu'jizatil ahdital kullal wara Modou Fall génnal ndeket boobu yaa ngi doxaan yaa ñàkk fayda su ma la dëggaatee su ma ñëwaatee Modou Fall dinaa wax nit ñi sa jaar-jaar fan nga jaar lan mooy sa performance sa lépp laay jël tegal ko fii nit ñi nga xam yow yaay kan ak ni nga nekkee woon Italie di jaay slip ak cité ñu fa jugee ba ni nga ñëwaatee fii si Dakar ba ni nga ñëwaatee ni nga nekkee Tivaouane sa kër gi Tivaouane ni nga ko tabaxee lépp laa lay tegal nit ñi génnal si ñun seytaane bi nga doon nga naan am na ay patriotes yu bëri yu doon xeex fu ñu woowee ministre yi duñu leen jot et cetera lu sa yoon gis nga les patriotes lenn moo leen ñor réussite projet bi ak développement Sénégal ak encadré gouvernement bi par président Bassirou Diomaye Faye et premier ministre Ousmane Sonko loolu moo ñu ñor ñun nekkuñ affaire de camp affaire de seytaan suñu yoon nekkuñ ñun ku ñu duggul duñ la dugg ñun képp ku ñu tooñul duñ la tooñ